do you speak English do you speak English mooy ndax da ngay wax anglais bu ñu ko waxee daal liñ jublu mooy comme ndax dégg nga anglais rek waaye li muy tekk mooy ndax da ngay wax anglais comme nga gis kenn bëgg a wax moom anglais daal ne ko do you speak English ndax da ngay wax anglais mu ne no déedéet a little bit a little bit no déedéet a little bit tuuti rek tuuti rek a little bit tuuti rek do you want to understand it do you want to understand it do you want to understand it ndax bëgg nga koo dégg ndax bëgg nga koo dégg yes waaw I do bëgg naa ko kay what I have to do what I have to do lan laa war a def what I have to do lan laa war a def no problem amul problème no problem amul jafe-jafe I will tell you dinaa la wax I will tell you dinaa la wax okay I am waiting for you baax na maa ngi lay xaar okay baax na I am waiting for you maa ngi lay xaar do you speak English ndax da ngay wax anglais no a little bit ah déedéet tuuti rek do you want to understand it ndax bëgg nga ko dégg yes waaw I do bëgg naa ko kay what I have to do lan laa war a def no problem I will tell you amul jafe-jafe dinaa la wax ok baax na I am waiting for you maa ngi lay xaar